asalaamaaleykum mbokk yi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi émission sociale boobu ma leen doon wax nga xamante ni chaque 15 jours ñu def ko te ci àndal sunu sponsor bu mag boobu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou talibé Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu jàmbaar jooju nga xamante ni li ñuy dimbalee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy defal social moom moo ñu koy jox moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di ko ñaanal yàlla defal ko mu gën koo mën lool tabaarakallaahu tey nag ma gis sama benn maire boo xamante ne man ak moom ñoo dëkk fii ci quartier bi waaye damay yeewu fajar bu ma yeewu fajar julli ji ba ñëw dama koy séen mu taal boyal def yëpp ma bëggoon xam exactement moom ak ni mu nekk. e dow golle bonde en ɗam boni daretna futti fuyni. ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu sama yaay gi nii nag tey fii laa ko fekk ci suba teel gi di waxtaan ak moom ci liggéey bu metti bi ma gis mu koy liggéey ci fajar gi dama lay gis nga yeew fajar yaay booy di mu fekk la tey ngay boyal lan moo waral boyal. xanaa bëgg lu ma am rek fortaar rek moo waral may boyal heure boobu bu ma naajee heure bii laay dem école su ma naajewul nag wala ma saaf ngoon gi bu ma xëyee rek dem waaye bu ma saafee suba gi du ma mën a teel a dem. kon fi mu toll nii soo saafee nii ba pare da ngay dem école jaay. waaw damay dem école jaayiwaat bi 2 heures wala 1 heure moo ñëw. léegi soo jaayee ba pare après léegi nooy def. su ma ñibbisee. ñaata nga fay amee foofu. man ci école bi. école bi ah xanaa 1000 francs donc mu amee 1000 francs jox ko téeméer bi ma dese téeméer. soo amee 1000 francs téeméer bi da nga koy joxe dépense. waaw téeméer bi ma jëndee ko gerte. nga jëndeewaat ko gerte. waaw léeg-léeg ma desel borom gerte bu ma pare fay leen lu ma am. liggéey bi métti na de liggéey bi métti na de. métti na kay laay fi mu ne nii bu ma jeexalee gerte damay delluwaat fi mu ne marché heure bi wala 10 heures ma dem marché jëndi benn xale fi ne day jàngi looloo tax duma am kenn ku ma yónni. est-ce que liggéey bi mën nga cee génn dépense bu doy. liggéey bi mën nga cee génn dépense bu doy. déedéet moo tax génn moom bu ñu amul leneen mu ngi koo génn kilo gerte ñaar téeméer nga mbuus ko mu nekk fanweeri mbuus wala ñeent fukki mbuus léeg-léeg ma bàcc service yi boole ci. waaw léegi ci garabu service gi ngay waat def ko ci mbuus. waaw ma demee jënd mbuus def ko ci jënd gerte gi def ko ci mbuus ko loolu laay def tey sax ba may laata bàcc dama fay 200 ñu bàcc ma. pour nga mën a am service sax. waaw pour man ci am bu dee fukki mbuus sax mbuus fukki dërëm. baax na incha allah kon après ñu dem école xool ba xam jaay ma nan lay demee foofu. waaw kon ñu dem école incha allah. aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu sama yaay ji moom laa fekkoon sànq fële ca gis ko muy taal fi muy saafe gerte gi ak di fa liggéey jàmbaari fakk tëdd ji waaye nag dañoo ñëw fekk ko fii ci école bi nga xamante ni fi lay jaayee fi lañ ko bëgg a fekk fi lañ bëgg a waxtaanee ak moom ngeen xam ni jàmbaar yi bari nañ ci réew mi sunu yaay yi li seen doole di néew ay jàmbaar lañu bu ñu xëyee dañuy def li ñuy def ñëw fii ci fi nga xamante ni mooy école Sem Habib Sy daan fi seen doole lu ñu fi amee kus néew yóbbu ko jox ko ñi nga xamante ni ñooy seen njaboot ñu dundi ko tey nag émission bi fii la fël la waaye nag di ci sant sunu sponsor Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jàmbaar jooju nga xamante ni tabarkalla lii ñu ànd ak maire yi di leen ko dimbalee moom moo ñu ciy jàppale ci kanam tuuti bu émission dee jeex di ngeen gis li mu ci def waaw tabarkalla ngeen gis lu mel noonu képp koo xamante ni dimbalee nga ko suñu yaay ju mel ni dimbali nga ko dama ko wax sànq nag dama ko wax ni ko damaa bëgg émission bi bu jeexee na nga noppalu juróomi fan mu ni ma fukk ma ni ko fukk sax moom ëpp na juróom rek doy na waaye juróomi fan yi moom maa ngi xëy ñëw taxaw ci buntu kër gi amul génn xëy sangu te du noppalu lu mu gàtt juróomi fan am déet d'accord nga. waaw d'accord na fukk sax. d'accord nga. déet fukk bari na juróom rek doy na. waaw xam nga ne mburu mi boo ko jëlee da ngay fay ba sonn ak rab yi la ciy am kilo wala ñaari kilo mu defar ko mu defaree lii bu ma ñibbisee nii mais borom mburu yi bu ñëw lu ma am ma yóbbante lii mu mottali lu mu dese. bu mën a dem marché. waaw jënd ceeb jënd diw heure boobu lay dem marché. ay bonne heure. heure bu ma ñibbisee fii lay dem marché. bonne heure nga ñibbisi. billaahi dee saa kii midi laay ñibbisi bu ma teelee ñibbisi laay bu ma amul lu ma jaay ñibbi midi bu ma amee lu ma jaay nag
une heure dina ma fekk 2 heures ñibbi. 2 heures léegi li ma bëgg a xam maanaam lii lépp ngay jaay ni boo ko calculer par exemple fi mu toll nii ñaata la war a doon. ñaata la war a doon lii fukki dërëm lii benn fukki dërëm lii benn fukki dërëm la léegi fukki dërëm lépp daal benn fukki dërëm nga ma jaayee gerte gi ñeent fukki yaa ngi. mais est-ce que lii lépp boo ko calculer dina mat 3000. matul 3000 matul 3000. déedéet motul. te taabal ji fi mu toll ci nga bëgg a régler loo jëndee looy dépense par. waaw ak lu ma jëndee lu ma jaayaat yàlla xam ne. te tamit da ngay jaay dépense ci ba pare jëndaat ci loo jaayaat. ma ciy jëndaat lu ma xëy lii kilo ñaar téeméer la léegi kilo 300 la. yow gerte caaf ngay jaay cerise siddéem ak orange. ban coono nga ciy yëg dëgg la. sonn rek ma tëddee guddi ma ne la sama yaram yi métti sama dënn bi sax moo gën a métti yàlla xam na. billaahi gis nga sama tànk bi bu guddee. sama tànk bi bu guddee bu ma ko tàlliwoo. bu ma ko tàllee. il faut ma jooy. il faut nga. ma jooy métti. il faut nga jooy. bu ko defee nii. wala ma koo def nii il faut ma jooy. ndax métti. billaahi yàlla xam na ko ak yeneen tamit day métti. allahu akbar. day métti bu ma jooyu tant que jooyu ma ba sonn du dal. billaahi. te boo xëyee da ngay dawlaat ci liggéey. nooy def boo toogee du baax loolu gi toog naa kay da nga am ku taxaw waaye boo amul ku taxaw doo mën a toog. wallaay wax na dëgg. walla bu kooku ma nekkal ci kër gi magam laa mos a am góor dem na ba tollu nii gaañ. amoon nga doom bu góor. boo jël moo ci topp ñi mu maasaloon tey ñëpp nga am ñaari jabar kenn jabar moom moo ci topp. mu ngi doom bu góor dafa teel a gaañ. waaw kenn la boo jël moo ci topp xam nga boo jël ku mu topp tey mag nga. kay jël ci topp kooku laa tawloo mu gaañ. léegi ma amati ñaari doom yu jigéen yu topp ci bujje kii ci taawam la gaañu kii ci des ci ñaareel doomam la gaañu kii ci taaw moom ñoo jëkk gaañ seen papa sax. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen addina bi noonu la tëddee wallahi barke alquranul karim metti na trop wallahi barke alquran réew mi metti na billahi metti na trop waaw metti na trop émission bi li tax ñu koy def mais émission bi mënoo ko def ba mu jeex te amoo ca xol tooyul ndax da ngay gis loo bëgg a faj te sax doo ko mën a faj parce que dalay wóoral yàlla ni sunu maam ju toll nii maanaam li muy jaay lépp boo ko calculé ci taabal ji matul 2000 francs te 2000 francs yooyu nga xamante ni moom lay teg ci taabal di ko jaay ci lay lijjanti fii ci école bi ba 2 heures wala 1 heure wala midi li mu ci forekus néew mu yónnee ko këram ka fa nekk di doomam mottali li muy mottali ñu doog a dem taal añ bu ñu añee te terewul li muy jaay fii ci lay jëndaat loo xam ci lay xëy ñëw waxuma la dara coono bi muy daj ci defar gerte caaf gii rek ci mbuus sëris yi mbuus si déem yi xam nga lii ku ci yaakaar mën cee yor sa kër war ca fay courant war ca fay ndox te yara njaboot xam nga lii mënu ko kon ni ma koy defee chaque jour damay demander di ñaan yàlla lillahi wa rasulihi comme ni ko Abdoulaye Ndiaye Ngalgu defee Abdoulaye Ndiaye Ngalgu man moom maa ngi lay sant aw ma sa fay barke alxuraan billahi wallahi wa taalahi parce que ñii ay muumin lañ ku leen dimbali rek yàlla ngay dimbali ndax suñu borom moo wax ni teraanga yi ma leen defal dimbali leen ci jaami yàlla yi waaw moo tax maa ngi lay sant bu baax a baax ci li nga def maa ngi lay sant bu baax a baax ci li nga def waaw maa ngi lay sant bu baax a baax ci li nga def sama yaay sànq bi ma ko waxee li nga xamante ni moom la Abdoulaye Ndiaye Ngalgu war a def dafa wax ni ma ni ko da ngay noppalu juróomi fan nag mu ni déedéet fukki fan laay noppalu ndax coono bi muy daj waaw moo tax xam naa ni ñuy def ñu ànd man ak moom ñu dem ci fi nga xamante ni moom la ñu Abdoulaye Ndiaye Ngalgu booleel ci fi ñuy jëlee ravitaillement bi ñu koy yóbbul këram dañuy ànd man ak moom dem.
aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole jërë ngeen jëf mbokk yi nag ñoo ngi nii ci cëppaandawul émission bi suñu yaay gis ngeen ñu nag moom ànd nañ dem fi nga xamante ni mooy école waxtaan ak moom ngeen gis ndimbal gi nga xamante ni moom la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def ci loolu ñu koy ñaanal yàlla nag moom lu mu mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko ci barke alxuraanul karim ndimbal gu rëy vraiment la ci def ku ne xam na ne suñu yaay ji ñun yërëm nañ ko ci coono bi ndax mag la wax dëgg yàlla amatul doole waaye nag moom dafa wax ni moom tàllal loxo xalaatu koo def ci àddinaam liggéey rek la xam moom lay def waaw lu mu ci am dimbali kooku waaw waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nag tabarkalla li mu nu defal amuñu fayam Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo ñu jox ñaari saaku 50 kilos ñaari saaku 25 kilos muy 50 kilos ceeb jox ñu bidon dëwlin jox ñu goros suukar ba pare yëkkati fukki junni jox ma ni naag ko jox kon nag loolu dañ cee war a sant Abdoulaye Ndiaye Ngalgou bu baax a baax yaay booy lan nga wax ci Abdoulaye Ndiaye. xanaa sant ko gërëm ko rek ak di ko ñaanal yàlla képp lu def du baax yàlla na ko yàlla fay. amiin yàlla na yàlla fay ko moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla may bala ko yàlla jëri fii yàlla lu mu bëgg lu baax yàlla na ko yàlla may. amiin ak yow mii. jërëjëf yow moom mënuma laa fay. yàlla moo lay fay. moom itam yàllaa koy fay li muy def yàllaa koy fay. yàlla na yàlla fay ko. yàlla mi am pay yàlla na ko fay. amiin yaa rabbal ci barke Seydina Muhammad. amiin yaa rabbal ci barke Serigne Babacar mi ñu yaakaar ñun ñëpp. amiin yaa rabbal wallaahi yàlla xam na ko ci tariqa Serigne Babacar lañu bokk ñun ñëpp. yàlla na Serigne Babacar fay ko. amiin yaa rabbal ak yàlla ak yonentam. amiin yaa rabbal loolu rek la laa di ñaanal yaak moom yëpp. jërëjëf yaay yow moom lii lépp yow la. jërëjëf mënu ma laa fay. yàlla na yàlla fay la. jërëjëf yaay waaye lépp Abdoulaye Ndiaye Ngalgou la moom la ñuy delloo njàmbaar gi tabarkalla gis ngeen sama yaay gis ngeen fi ñu jaar gis ngeen li mu wax metti na waaye nag dafa am pacte bu ñu signante nee naa la da ngay noppalu juróomi fan. waaw nee naa noppalu fukk nee naa la bari na juróom rek doy na. waaw noppalu juróomi fan yoo xamante nii moom da ngay tëdd rek béjël di la suppal waaw di la joxal affaire yu neex yooyu ngay lekk. incha allahu rabbi mbokk yi mi ngi noonu xaalis baa ngi nii teel béjël kaay loo amul seede baaxul. toogal bi ñaari saaku ceeb la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou joxe. goros suukar bidon dëwlin ak fukki junni teel benn ñaar ñett ñeent juróom. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo joxal ñu fekkee ci sunu mbootaay gii ñaar fukki junni la ñu jox ñu ba mu paree xoolal ba xam sànni nañ ko carte wala sànni nañ ko carte dafa def rek te yàlla tax ba mu defee ba léegi géesawul nag waaw te yàlla rek a tax muy def bindin ngi dugal na fi xaalis avant lii waaw yàlla rek a tax muy def. yow tamit ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax njàmbaar gi nga defal maire bi wax na jàppale gi nga koy jàppale. waaw wax na ni lépp loo xamante ni mu ngi koy def ginnaaw yàlla yéen ñaar yéen a koy bokk nee na ginnaaw yàlla yaa ko tere sonn. dëgg la de ndax maire bi dafa amul doom ju góor man maay taawam te it nag bari lewul ñaari doom rek la am muy jàmbaar nag bu mu junni juddoo ba léegi ñaanewuñ dara abduwuñ dara li muy am bariwul nag waaye taxuñ tàllal kenn loxo ñuy góorgóorlu rek daan suñu doole
ku ñu fekk fi tamit suñu kër nga ñu fekk nga defal ñu waaye demuñu kër kenn waaw bu lee Ablaye Ndiaye Ngalgou lii mu def yàlla rek moo ko ciy fay yàlla na ko yàlla fay mbokk yi mi ngi noonu loolu moo doon émission bi nga xamante ni moom lañ doon defal di ñaan yàlla nag ñu defaat ko beneen 15 jours incha allahu rabbi bii moo nekkoon 3e édition bi bii mooy d'ici 15 jours lañ koy defaat incha allah di wax nag yeneen bonne volonté yi parce que bu ma sañoon vraiment ñii bu ñu leen di seeti bu ñu leen di wàccal dañ leen di wàccal tonu ceeb wàccal leen jox leen 1 million jox leen dëwlin ba nga xamante ni dañuy toog lu mat atu yàlla yoo xamante ni duñu liggéey duñu def dara ndax ay mag lañu kon nag tabarkalla ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal yàlla sama yaay ji nag dama koy waaj a takk nag sama yaay dama ko man ay Omar Ka ay pa Seck ñun pa yëpp dañ koy xëccoo waaye yaakaar naa man la nopp waaw ah bàyyi ko rek koy tibboo man waaw man nga tibboo li nga def kenn mus koo def alaaji beeg ñëw ak mam dox bi jërë ngeen jëf